Băi, man te la am de man noi, să mă fulisi. Băi, conci, man te man eu traffic light, băi, pun eu te si cam bebe, ha? Băi, conci, man mă dem busy de ate. Băi, bine de-a ole ete la, nu mă ate. Băi, băi, lulu, man, lulu, stresul mă, sari. E protection, bă, bă. Ma ateni ateni be fone masine ka boy ma pare may la teni lu ñoo fen de yeb trip la election bu ñu sa digante yalla billah boy te la man na ma fulis non yeb ni ñaka fayda yam nga boy man li daf ko yow bon nahari sidika bi fini billahi wallahi talay han gambia bi man luma mu nta understand moy you tribe tour de nay graw graw lu tribal lines bo ñun den wara rombal lolu 21st century bi ligi ya nga yu tribal lines yow fan nga toj ñun man nga def xolal ha nga lu bëgg esulal gambia sa right now moy gis nga trait dara ginu ko nek free mané la gis nga foko jaay sa at least amna price moy gis nga trait dara ginu ko nek free mané la gis nga foko jaay sa at least amna price ñep moy gis nga trait dara ginu ko nek free mané la gis nga foko jaay sa at least amna price ñep ma nga esulal non wala ko enzo wala ko mo way nga non wala wala sin la la free am na ñena boy mod mo de mu na understand guy boy because jodi boy billahi wala talay boy dila yeah togal ma esulal nan la lan nga def pour belong ci tribe tous def lolu motila def lolu dara yo tribe ak num nekké ni free yo da nga judu rek gis sa papa ne la né ah ñun de li mo sun culture li mo sun way of life li la lay li la lek nga jël way yo lan nga def because ku sit great well at least kogu su doré de nambi sa ba ko célébrer nako ko may because kogu study na gudi bi yépp wala achieve lu achieve nonu ku dem football match mu win kogu dina ko né waw digala because of lena train na ñata ko compete na dem olympic ma ci dina bass dina né hé ya nga na train su tani olympic bi warna ba ko way yow ba ko lo dara lu dul tribe lan nga def pour achieve tribe bob lu la bu ko xam ñora di la def la ñi bay di tout suñu dina yi di won nané man ci yah bu reey la jogé man bi ya jogé ma ci yah bu ndaw ñu ci royal family bi la ñu tribe bi moy ni mo gën lan nga fi gën da lañ dem exam waye lo la wax hal ni balé na le baran yah yu reey lo jël ko gis nga balé ñu don defar ñu isil le bala gaay di xam né sa ñum sét way sét gaay sa li la ah balé ñu tay mu ñu don defar fi leen le ñu ñu defar fu fu yalla ñu defar do mi ara exam nañ ko fa demone fofu la gaay sit exam waye na dem compete fofu nonu sit exam ah ben légui muna qualify pour boka ci yah bu reey ben ku fe ya bu boka ci yah bu em ñu boka ci yah bu ndom fa na lool la fa am wa so yana do mi ara ñu ñu bako trek no den sit exam bala ñoo ñu ci adu exam wa den sit exam because ñu gaay de bako man fi yah bu reey kana la jox yahou reey bobu non ya ba pare ku ci gina mo do de la minel man ma ci yahou reey la ni ka mo fi gina la fa da ko dara ko ngali sa wala so ma ci ñun ci ñaan yu ndaw yi ñu do fi de na na yahou reey da fa tous la defu tous so ko fi absolument da ko fi tegalon combat du def dara wara sulé la sin so ko fi tegalon combat ci ngay wéri ne yahou reey do mu nan yow yahou reey ha way kay tag noy da do la di ne ka di waye boy lu am la boy jere foko ñaan legi ngi ko wara lifin boy foko ñaadi man to ñaan fo ye to ñaan fo ñaan len boy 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 do na ona stand boy ka ci so ku sa jalle ka fole ndi mu tenneti ndi mu tenneti ndi mu tenneti ye min to le tey ma mbuke wala do mi ya ko lay wa so jang dili wona mangé wala mangé profito di advice gambia bi ni wane ni ne kep ko ma dega mu fe dor de nambi te defu nekul exam nekul football nekul ben competition nekul lo aki nga yu fi billah wal ñun ñu dina dinañ te ayo ño da fi ko luma la laj da gis very simple dama la ne yo lan nga def hein pour achieve yow li nga yu woni try bi nga yu woni lan nga def pour achieve ko so nan len suma dom noise man ñaka suma dom bu judo inshallah rabbi mu ma laacé ay baba man ban tribe la boka na ko ne sotop boku lo ben trap dina trap nga boka moy human race man ban trap la boka na ko ne sotop boku lo ben trap dina trap nga boka moy human race ñun ñepp ci adam lañ tuddu ku ko wéddi tamit nañu won fuñ joggé fudul adam ko do bi do bi hani bu dulay ma soro hay hani bi bu dulay am lay ma soro am telen yo bari ka mo disturb le jang ka mo disturb sarté ko no kat ka wuri ka mo disturb inte mu tenneti ndo hey na fama mu ni hey debe kerim al mol tahandi wa salam skibo